gën a xiif loolu rek ma xiif laa sama benn omelette rek jàpp sama bopp dama bëgg poobar xam nga sax daa ngeen soo diw di sànq duma ko def ci ma ne dagg soble Action. lii ay avec ça gars yi naan dañuy wóor ñun ndekki suba tey dañ ma war voilà comme ni ko yàqal bi laay ok ini sama omelet bi warna apa yàlla bu mu jeex lii bu fekkoon nag nekk moo ci weeru ko nga pare ku nekk naan lu may ma dun omelet waaye ko omelet ñi bëgg ko bokk ak yow waaye bii du yooyu mantap la yow looy neexlee ci safle foo te juddoo bala ngaa neexlee ci safle te juddoo omelet laa wax man waxuma loolu sax xale ba aw nga bët te ñeme nga yow sama nen yi nga yaakaar yow yaakaar ma jënd ko teg ko fii yow laa yaakaar barke alxuraan laa la waatal xool maa yeewu léegi 11h sama biir di jooy may xam dugg jël benn nen rek toj ko omelette sur place laa bëgg a def fa fekk soble may xam defa omelette ndax damaa xiif arrêté kon yow xam nga alxuraan la yow awa julli woo yow awa wóoroo yow bii nit ñi di julli yaa ngi taal sa musique bi ba mu foofu kenn du xam loo dëgg yow awa bii nit ñi di woor yaa ngi xëeñal kër gi di lekk awa boo jógee wu restaurant ba awa yaa ngi ci waañ bi awa wàññi sa gàllaaj ñu jam la siggil te nga xool ma xam nga la laa bëgg nga réglé xam nga wow bët moo tax nga bàyyi sa ndey ak sa baay fee ñëw di luye xam nga man ci dëkk bi laa dëkk xam naa lépp te dégg naa lépp xam naa laa bëgg sama waañ bi sama omelette bi mën naa cee jàppale na bu mën naa cee jàppale ay daal waaye yow bokkoo ci mënuma salaamaaleykum ñaari dërëm rek mënuma ko ci yow ndax dangaa réew te dangaa woo ko gis nga boo changé wul nag ci bitti ngay génn du fa ay wuyu ma damaa bëgg nga déglu ma du ma sa moroom mën ngaa changé wala mënoo changé dinaa changé tey ci suba damaa romb di ma xeelu yi xeetu wallaay nekkuloo sama bët bee doon métti ma ne ko nii sama bët moo doon ndax jéppi naan du tàngi bu mu jógee sama bët di métti dimbal xale bi man fu ma toppee billaay dootul am tay la rek barki Cheikh Baba gisee dootul am tay kese la te tey lay yem te dangay togg reer di fomp di bale di raxas yaa may dégg comme sa moroom yi duma sa moroom dégg xam nga koy bañ na barajee waaye man bokkuma ci na njëkk tey te na mujj tey dégg jëla sa omelette abal ma waaj bi ñàkk jom koy bëgg a dee maa dem ñu ciikiriiki lillaay man kii yi maa ko jépp cem xool ko muy won ne xool dafa xiif
xale bi lekkul naanu dafa xiif mu ngi bëgg dee xiif xoola nu muy bëgg yàlla na nga lakk ci gémmiñ yàlla na nga lakk rek jëfu salte yi rek laa bëri wax naa ba dee waaye xale bi tant que génnewu ko sama kër gi duma am lu ma neex يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي ñu naan la fii ngeen doon sëy boo ñu naan ñu leen doon. man mère bi ban mère nga yow. mais bi nekk fii maa ngi dégg sànq mooy la da nga fi ñëw dogo. yaa pare. ah. seq naa yow de course lañ seq yóbbu naa la yegg si nga fay ma sama course nga dem ma dem xamu wala xamoo li mooy la. sëñ bi waaw. yow maa ngi tempo avance jël sa temps yow looy rappi nii yow xaj bu ndaw nga rek doo màtte. xaj bu ndaw laa du ma màttee damay màtte yëpp loolu samay ñëw si soxna si jox ma sama xaalis ma dem sama yoon. waaw xanaa fi ngeen doon sëy. maa ngi yow loolu yëpp sama ñëw si jox ma sama xaalis ma dem sama coow laay bañ. ah ndeysaan nag maa xam ne mooy doog a yab rek. bëgguma laa xam jëmuma laa xam nii rek ngeen di def étranger ngeen di bañ a gis man gis nga yooyu na dox ma si seen affaire ñàkk pour les ak soriñ bu bon bii jox ma sama xaalis ma dem. mais xanaa laajte wu année bi nga jugee. soxna si jëmuma laa xam princesse Eva. defal nii sori moom moo ma jege ay kër sees ak démb sees ak seen jox ma sama xaalis ma dem ngir yàlla jox ma sama xaalis. man lii nga def nii dawul sama yaram de. yow adada yow lan la yow fii ñaata jakartaamaan ñoo fi bëgg a yóbbu gratuit ñëw fii chaque jour sax du ma la ñëw bëgg de chaque jour ñi muy indi gratuit du ma fay. waaw dama léegi yow tey nga taxaw ne dama may fay. waaw dama nga jël nii jox ma sama xaalis boo liggéey nga dem nga jël nii. sëñ bi nga sa xaalis. waaw jërëjëf. yaa bëggee waaye maa ngi lay xaar. nii rek ngeen def ñu ay arrivé. waaw na jeex de. jeexul dama fële. ñaar bu rëy maa ngi lay xaar ba soriñ bu bon bi nga naan fii la xarit jaar doy soo ko bëgg am na taal bi nga xamul fu mu fanaan yaakaar ni dina jël xoolal yére ñu xëy dugg ci kër jàmbur yi rajax dama ma yàblu ndaw si rek man moo ma jaaxal man bismillah loolu na ma pare dem lii fi mu ko waxee